dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. président Bassirou Diomaye Faye premier ministre am Ousmane Sonko ak ndox mu bari mi wàcc ci Sénégal démb rawatina ak Dakar Kaolack ak Touba mooy di yéenekaay yi gën a yittewoo ci altine tey ji juróom-ñetti fanweeru juillet atum 2024 Sud Quotidien nga ca kàddu yu président Bassirou Diomaye Faye yëkkati ca ndajem CEDEAO ma yéenekaay bi ne juróom benn fukk ak juróomeelu sommet ordinaire ba amoon ca Abuja la fa njiitu réew mu Sénégal wax mooy nañu fexe ba CEDEAO yenn yi ñuy gàll ci bloosam mbaa di ko njort ci moom muy ay mbir yu baaxut nanu ko jéem a ragg ba mu set journal bi ne firndeel na itam bokkuk Sénégal ci CEDEAO googa ña ca génne seen bopp di Mali Burkina ak Niger yéenekaay bi ne taxawal nañu seen confédération des états du Sahel waaye njiitu réew CEDEAO yi Le Quotidien ne sant nañu président Bassirou Diomaye Faye mu dox tànki jàmm ba ñooña génn dellu si waat seen génn googa journal bu Madiambal Diagne bi ne dana am njeexital ci dem géeg dëkk gi di la libre circulation des personnes et des biens ca Libération président Bassirou Diomaye Faye naan loola moo war a tax nag ñun ñëpp ñu xar suñu tànk tubay taxaw ba ñetti réew yi duñu génn ci CEDEAO ndax buñ ci génne du doon luy gën ci askan yi mu ne it ngaañte gu rëy la nar a doon ci panafricanisme gi nuy woote ca Le Soleil président Bassirou Diomaye Faye di woote ngir ñu indi coppite ci CEDEAO ni muy doxee Le Soleil noppi ca loola wax ci ñaareelu journée setal sunu réew bi mu ne dox na lool ndax sénégalais yépp daanaka wuy si nañ journal bi ne premier ministre Ousmane Sonko ma ko doon jiite ca Ndar la mu wax mooy nanu maintenir la cadence maanaam nanu def maintien setal gi bu ci kenn jóg leneen lu mu ne dana ca jógit mooy fexe lu ñu tu koppar yi nu ne woon danañ ko def ci fukki goxi Sénégal ngir xeex mbënn mi waaye 60 milliards yooye muy njort ne dañu ko luubal Direct News a nga naan mbaa Sonko am na ca xibaar ba ca war yéenekaay bi ne programme d'assainissement booba soxaloon fukki goxi Sénégal xaalis ba nu ca waroon def yëpp teewutoon journal ba ne Sonko la waral mu yëy ca yàbbi mooy ba mu demee Ndar mbetteel gu rëy la fa am loola waral mu jibal laaj ñi ana fu juróom benn fukki milliards yi jaar yéenekaay bi ne waaye li Sonko xamul mooy gox bu Louga képp la nu mataloon financement woobu def fa itam jumtukaay yenu waxoon yéenekaay bi ne ba fii ñu toll ñaar fukki milliards képp génn gum te BOAD moo ko génnee journal ba ne Sénégal sax la mu waroon a joxe daana ko joxewu ko te loola yëpp nag njiital ONAS gu bees gi wax na ko ndax man ko naan monsieur le premier ministre des na reliquat bu ñeen fukki milliards waaye yéenekaay bi ne booba Sonko yaramam tàng na Direct News it xibaar ñu ne entreprise portugaise bi waroon na liggéey ba gannaaw ba nu ko amelee ay weeri arriéré de salaire daa mujjee lemi dëbësam ñibbi yéenekaay bi naan premier ministre balay wax ci milép mbir nag waroon na caa am xibaar yi war ca l'Observateur Mansour Faye mi nu njort ni tuuma ya ca moom la jëm ma nga cay wax naan xupp yooya Ousmane Sonko yëkkati aw ma ca benn tiitaange ndax mbiri gone dong lay def téeméeri fan yi Diomaye ak Sonko def ci bopp réew mi Mansour Faye ca l'Observateur naan du lenn du dul catastrophe maanaam musiba mbàbba kumba waaye musiba bi dëgg rakku première dame ba woon nee na mooy réew mi fi mu ne kenn xamul ku ko jiite président de la république bi kenn xamul ndax Bassirou Diomaye Faye la am Ousmane Sonko Aliou Sall mi génn ci APR Mansour Faye nee na loola amul solo ëllëgu APR googa ak ëllëgu Amadou Ba it ma nga cay wax ca boobaleb yéenekaay ca yéenekaay bi di Vox Populi ñu fekk fa Ousmane Sonko mi tontu ñi leen di wax ne populisme la ñuy def mu ne bu dee lii muy def bokk ca ñaareelu bëccëgu setal ba ko yóbbu woon ca Ndar mooy populisme kon nañu xam ne ñoom ñooy populiste yu njëkk ci àddina bi Sonko ne nu fas yéene yore réew mi mooy jege askan wi wàcc ci seen wet bokk ak ñoom seeni jafe-jafe waaye du toog ci bureau yi déggoo yi nu xaatim ci wàllu napp géej Ousmane Sonko yéenekaay bi ne ca Ndar xamle na ni danañu ko xoolaat la mu wax ndaw ya nag mooy seen ëllëg newul ci gaal yi ëllëgu àdduna bi Sonko ngi leen di xamal ñoom ndaw yooye ne ci Afrique la ne te Sénégal ca yooye la réew la bokk ndax réew la yoo xam ne am nañu yaakaar ne kanam lañu jëm te itam yokkuti ñépp mën nañ ko fee gis Vox Populi nag li mu gis gannaaw taw yu njëkk yi wàcc Ndakaaru Kaolack ak Touba démb mooy mbënd yu njëkk yéenekaay bi ne ndox mu baree wàcc ànd ak dégâts yu bare journal bi ne BRT beeg Dakar dem dikk moom Ndakaaru dawatuñ fi woon démb ba loola xewee it journal ba ne ministre de l'assainissement docteur Cheikh Tidiane Dièye dem na ca Kaolack nu mu gën a gaawee fàttali ni mësta wax ne inondation di mbënd du am ndax nee na jafe-jafe yi ñu fi fekk ñaari weer ak ñetti weer mënuñu ko cee lijjanti waaye li mu diggee nee na mooy gouvernement bi dana nekk ci wetu askan wi taxawu leen président Bassirou Diomaye Faye la docteur Cheikh Tidiane Dièye wax daanaka moom la wax ndax nee na ñetti weer képp mënuñu fee defar jumtukaay yoo xam ne dana xeex mbënd mi te it lii xew démb nii lañu ko doon xaare léegi ko ne nañu ko doon xaare noona la amee taw yu njëkk yi wàcc ci Ndakaaru Kaolack Touba ak Ndar démb indi nay jafe-jafe yéenekaay bi ne waaye fendu Dakar hôpital Philippe Senghor avenue Bourguiba Castor Grand Yoff Ouest Foire journal ba ne foofa yépp daa fees dell ak ndox tax ba BRT ba sax mënatul woon daw Tribune ne ko dolli ci Tëngéej Kër Massar Tivaouane Peulh ak Malika yéenekaay bi ne Touba it noona la mbedd ya feesee ndox daanaka foo jaar dafa meloon nib dex bés bi le jour moom Kaolack ak Touba la dem ak ñun yéenekaay bi ne taw bu njëkk baa yëkkati bur wi njëkk yi journal ba ne jafe-jafe askan wa nekkee démb yuuxooti nañu ko sàkku ci
kilifa yu wàllu ndax ndox ma nangu daanaka seeni kër te nawet bi doog a tàmbali. ca booba lépp yéenekaay Ousmane Sonko ngi diggee mesure ne projet d'assainissement maanaam set setal gox yeeg xeex mbënn yi koppar yi nu ci waroon a def yëpp daanu lijjanti fu nu ko dugal loola it la wax ci xët gu njëkku yor bi source a ne ci njeextalu ay bés bi la demoon Ndar doon fa jiite bëccëgu setal bi yéenekaay bi tuddee ko setal show ne ba mu ko defee ba nuppi nag taw bi daa ñëw yàq lépp ñu des ak Sonko min source a di xamal ne bañ yàq alalu réew mi tax li mu jël ci conseil ca primature doon lu néew yéenekaay bi ne weesu wu nu ñaar fukk journal bi ne moo ne ñi ko fi jiitu conseil yu bari lañ doon am ndax dañu ko yittewoo ku ci mel ni Moustapha Niasse journal ba ne amoon na 60 conseillers di juróom benn fukk Mahammed Boun Abdallah Dionne it yàlla na yàlla yeesal yërmande ci moom yéenekaay bi ne amoon na luy tolloo ñeen fukki conseillers ak ñeent Amadou Ba mi tegutoon bëtam fudul ci présidence de la république yéenekaay bi ne amoon na luy tolloo fukki conseillers ak juróom mbaalu ko ëpp journal ba ne Sonko nag bu dee yaxana la tax mu jël conseil yuy néew yooyu na xam ne juum na ndax ministère bu ne yéenekaay bi ne yitte woon na ci ku koy xelal lu ko mooy liggéey bu métte métti mooy xaar ñooña mu tabb moom Sonko mi ñu tabb premier ministre nag dafa war a faat président Sonko ay kàddu yu professeur Ahmed Ndiaye constitutionnaliste la ca Walf Quotidien ca booba lépp yéenekaay direction bu LONASE ma ngay indi ay leeral ci dàq gi nu na dàq na ko téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñetti prestataire di liggéeykat yëfa njiit lu bees la Toussaint Manga fekk te jël dogalub dàq leen waa APR moom point actu ne dàq nanu lépp lu Bilal Diatta yëkkati woon ni tuuma teg ci njiitu réew ma woon Macky Sall ak soxnaam Marième Faye Sall ña ngay sàkku it Bilal Diatta mooma ñu topp ko ci yoon point actu di ñu yëgal ni Aminata Touré it Mansour Faye a ngi koy topp ca yoon yéenekaay bi ne li ko waral mooy fond Covid yi ak rapport Cour des comptes la ca Aminata Touré yëkkati ni tuuma journal bi ni moo waral Mansour Faye jox ko citation directe journal ba ne juróom-ñaari fan weeru mai atum 2024 lañu ko joxoon booba lépp citation acte ba waroon am fukki fan ak ñett weeru juin dañu ko mujjoon a dàq ci kaw càkkutee fi avocat yi Aminata Touré ba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru juillet bii ñu ne keneen ku nu topp ci yoon ba daan ko libération ne Diop si la destruction de biens appartenant à autrui maanaam yàq alalu jàmbur lañu ko toppee yéenekaay bi ne alamaan nañu ko benn milliard bu teg juróom-ñeen fukki million ñett gu mu war a fay journal bi noppi ca loola wax ci coowal caisse de sécurité sociale gi fayagut yéenekaay bi dinu faram fàcceel naka la gaaya sàccee benn milliard bu teg juróom-ñetti téeméeri million libération it fësal beneenub scandale bu soxal entreprise BTP bii di Aleski yéenekaay bi di joxoñ na mu aakimoo ci lu dul yoon domaine public fluvial ba ca Ziguinchor tribune dem ak ñun diggante Ndar ak Dakar booba jamono dinu xamal ne ñetti bakkan root na fa ci njeextalu ay bés bi ay accident yu métte ko waral ëmb boo xam ne la ko waral mooy viol wala inceste Les Échos dinu xamal waxtu woowu ne rapport bi jóge ci waxtaan yi ñu doon amal ci wàllu yoon la mu ca wax mooy nanu may ka loola dal ca kawam mu yàq ëmb ba ni sëy yi tase itam yéenekaay bi ne booba lépp rapport digle na nanu ko yombal maanaam ka bëgg a tas sëy ba mën naa dem ci juge donte amul certificat de mariage attestation wu jàkka ja wala la église ba joxe yéenekaay ba ne bëgg nanu mu day ca kepp yi ak yeneen yéenekaay bi ne mooy li ñu digle ci booba lépp rapport waaye église bi ak yenn association islamique yéenekaay baa ngi nuy xamal ne yenn ci ponk yooyu àndunu ci tey àndunu ci ëllëg te xamle nanu ko Le Quotidien jamono jooja naan waa CDEPS di ñi jiite këru tasukaay xibaar yi xamal nanu président Bassirou Diomaye Faye seenug plan ngir génnee entreprise de presse ci jafe-jafe yooye ñu ne Le Regard ne bataaxal bu gudd kay la patron de presse yooye bindu njiitu réew mi journal bi tuddee ko la si longue lettre de la presse au président muy bataaxal boo xam ne xamal nañ ko ca lépp luy seen jafe-jafe waaye it lañu yaakaar ne moo cay saafara bés bi Le Jour dëggal ko ne saafara crise des médias bi patron de presse yi xamal nañu ko président Bassirou Diomaye Faye ci bataaxal bu nu ko bind bés bi Le Jour it yeggee ñu kàddu Zahra Iyane Thiam miy wax ci ëllëgëm ci wàllu politique ne dàqul dara maanaam lu ne mën na caa xew assemblée générale ordinaire di AGO fédération sénégalaise de football bi war a xew fukki fan ak ñett weeru juillet stade ak ñuy xamal ne maître Augustin Senghor hold up électoral la ñuy njort maanaam dëpp na carte ga sàcc élection yi te amagut sunu làmb moom ma nga ca face to face bi amoon samedi bi nu weesu diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine yéenekaay bi ne promoteur bii di Baye Ndiaye borom Albourakh Events moo tëgg booba lépp combat buy xeeñ neex te li ko wone di janoo bu njëkk bi yéenekaay bi ne tension ba yéeg na ca ba 180 degré ñun nan taxaw foofu ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.